salaamaaleykum dal leen ak jàmm si DK Dakar xool leen sunu mbedd yi mobilité bi dafa doon défi bu metti ay centaines de dañuy perdre si embouteillage yi pour ñu bari moto wala scooter moo doon solution miracle bi moto nag dafa nekk benn investissement bu lourd mais bëri na tamit ay avantages et cependant prolifération moto yi dafa indi beneen problème mu di marché noir bu extrêmement lucratif fii ñu tollu sàcc moto dafa doon liggéey pour ñenn ñi oublier cliché du voleur encagoulé buy opérer guddi léegi ñi sàcc en plein jour la ñuy def seeni jëf ci kanam ñi ñëpp délékat yi xam nañ benn affaire la meilleure des cassettes c'est la foule ñoo ngi jouer ci psychologie urbaine dans une ville bruyante où tout le monde est pressé dafa am benn vidéo bu ñu envoyé vidéo bi nag vidéo de caméra de surveillance dañ ci gis benn waaj yoo xamante ne avec une facilité déconcertante dafa ñëw sàcc moto jàmbur dem affaire bi nag mu doon yomb lool teg ci gaaw nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan comme ñu koy defee sa fois ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko loolu nag daf ñuy soutenir te dañuy jàppale sur ce mën nañ dem.
comme ni ñu ko gisandoowee mbir mi ni la demee affaire bi nag doy na waar trop waaye à quelques secondes dugg jël moto jàmbur dem mais lenn moo ñu gën a intrigué mooy saafara bi waa di exécuter un plan te lii nii mën nañ koo gisee comme un vol d'opportunité parce que waa ji ba muy ñëw xalaatu woon ne benn yoon dafay sàcc moto bi mais bu mu gisee ne moto bi dañ ko gaaree à sécuriser woon ko te amul kenn ku nekk à côté si le profiteur daal di exécuter plan bi nag en premier mu di dugg ci biir magasin bi xool identifier ndax borom moto bi nekkul désouvrir moto bi am déet ba mu jugee ci loolu nag ci la ñëwoon daan da jege ci moto bi mel ni kuy xoollu ci situation boobu nag le profiteur taxi jaune noir yi ñu ngi daw nit ñi ñu ngi dox seen ité mais concentré wu ci trottoir bi léegi la technique mi ngi ci sel bi di manipuler le Neyman voleurs yi souvent dañuy utiliser tournevis de force wala allage cylindre pour dam verrouillage direction bi ci ay secondes c'est brutal mais dafay silencieux léegi moto bi libre na coup de maître bi nag mooy fin bi dafa reculer moto bi mu xaar passage car rapide bi pour créer un angle mort parfait car rapide bi dafa def barrière visuelle entre moom ak potentiel témoin yi mu s'insérer ci circulation bi daw durée totale de l'opération sur la moto à peine 12 secondes mbokk yi lii dafay am chaque jour alors naka ñi di protéger seen outil de travail blocage guidon d'usine bi doyul de première règle jàngaleen attaché seen moto ci point fixe bu solide ak chaîne homologuée wala bloc disque bu am alarme intégrée deuxièmement investissez ci traceur GPS autonome bi nupp ko ci biir carénage bi c'est aujourd'hui le moyen le plus efficace pour retrouver votre véhicule ak force de l'ordre yi bu leen yombal liggéeyu criminel yi vidéo bi nag il arrive à son terme ñu ngi ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko pour que ñeneen ñi mun say jot mi mun say jàng sur ce ñu ngi waxte suñ beneen jàngat sur DK Dakar